liñ la teg ci sëy bi yëpp terewu takk nga. ma ñëw ci ndate mu góor mi. ñi ngay seet bi baax na nanga ak alxuraan ñoo yam ñoom ñi ñëpp ay kaña lañu ku leen topp alku billaahi wal kitaabi ay xajib kese ngeen du ngeen tus bu ñu waxee ngeen di duufal mbagg di lëfër ay mbaamu xaraabata nga ku dee yéen a ko rey du ngeen tus du ngeen yàlla du ngeen yónent fekkee wala juddu kenn du ngeen fekkee deewu kenn kat ngeen ama respect rek alxuraan bi ngeen di cité da ngay am respect ay kilifa ñoo fi nekk da ngay am respect ngeen di fen lii mooy seen liggéey su ne seex am na vue ngeen na xaar mu dugg fa di wax da ngeen di fen tout ce qui dit n'est pas l'or vous êtes des sorciers vous êtes des diables vous êtes des imbéciles de merde machallah Cheikh da ngeen di fen yéen ñaar yam aala ak bee vous êtes égal te le xuro lay fen aaya bi nga wax gëmuloo ko boo gëmoon aaya bi doo fi ne di jamb sa yii boo gëmee machallah Cheikh loolu man la Cheikh Moussa la du dëgg Cheikh Moussa Kala loolu yow dafa am seen liggéey dama lay wax alxuraan ngeen di jaar pour toroxal nit ñi ngeen ci téere yàlla bi ngeen di jaar pour toroxal nit ñi bu ngeen bëggee jay waaw Cheikh loolu samay butéel la loolu man maa ko liggéey moom daf ñu nettali ci sëyam bi nee na waaye moom gorom daf ko yab waaye moom daf ñu yab dund ko mais sama tamit li ngay wax garaaw na de li ngay wax dégg la ma bu dul caawmaane Sénégal yi sax marocain jigéen ñoo lay marocain góor yi ñoo lay tuddee naari ci boppam naari bu la tëddee sénégalais moo la jaay caawmaan sénégalais mooy wax ak benn naar ne ko yor naa sama man kay am naa sama xarit boo xam ne instant bii sama xarit boo xam ne noonu dund na ko caawmaan mooy wax ak benn naar ne ko bëgg ngaa ñam jigéenu sénégalais bu ñuul wala bëgg ngaa ñam nit ku ñuul mu ne la waaw mu indil la ko mu dëgg waaw li nga waxoo dëgg waaye waxuloo benn dëgg yow barki Seydina Muhammad wax naa dëgg li may wax nii dama koo gis dama koo dund wuyu ma bàyyi li nga wax dara sénégalais yi nga yàq nga war a bàyyi dara sénégalais yi nga yàq nga war a bàyyi yow dafa mel ni doo sénégalais yàquma benn sénégalais yi ñu ma baaxuñu yow bu fekkee ne da la nakar rek ki nga bokk ñoom non man jaaruma mais jaaruma Maroc mais sénégalais yi ngeen di sénégalais ko nekk man sénégalais moo mës a def musuma gis Cameroun buy jooy Maroc wala dara sénégalais rek laay dox di gis muy jooy te sénégalais moo ko jooyloo barki alxuraanul karim li may wax ni ku ko wedd rek da ngay lekk ci alalu caawmaan yow ku ko wedd rek da ngay lekk ci alalu caawmaan li may wax ni ku ko dundul bu la neexee weddil yaa xam man yéen xam amaloo leen ma njëriñ jaraloo leen ma ay fen man li ma gis te dund ko laay wax. mais commentaire de moom am nañu ànd ak yow wax dëgg fa yàlla am nañu. li ma lay wax nii billaahi barki laa ilaha illallah muhammad rasulullah mooy dëgg bu ma ci fenee yàlla naa am. jarul weddi man mii Maroc la jaar dañ leen di tëddee ba nga yàqu te force la boo ko deful mën nañ laa jàpp wala ñu raay la. tëddee la ba nga yàqu laa la tey boo fi ëmbee yow doo ngay perte wala boo ñëwee fii ñu bari ruus naan damaa yoroon jëkkër damaa naa nga fekk dañ leen a ëmbal man nag kim sama xarit bi moom nee na du olof kii ñoo ko tëddee naari ñoo ko doon tëddee. dañ lay wax ni boo duggee fii nii dañ lay wax ni boo duggee fii da ngay gaaw am tey ak sa doom loolu la ñuy def sa bopp dañ lay jël xam nga li ñu commencé tëddee seex da ngay ñëw jóge Sénégal indi sa xaalis wala nga doon liggéey biir Maroc indi sa xaalis ñu jàpp la di la yóbbu ay combat di lekk sa xaalis ba mujj gi ñu ne la ah sa xaalis jeex na ba tas loola sa yaakaar ne la sa xaalis mais pourtant yéen a ngi koy weddi te pourtant commentaire yi ñi koy dëggal bari na si commentaire yi de seex kaay wax la ni ñuy def da ngay ñëw indi sa 1 million wala sa 2 millions ñu lay yóbbu di la teg combat yi di échec ba sax ñu ne la ah léegi daf sa xaalis jeex na xam nga nooy def da ngay dellu liggéey mbaa nga xam nga tumuranke xam nga nit bu tumuranke na te yoon bi boo ci xasee ba dugg da ngay mel ne ko am gàccee dellu ginnaaw xaw ma lu waral loolu nag léegi bu xaalis bi jeexee ñu ne léegi xam nga nooy def da ngay bëgg daal nga dëkk ak man doo fay lekk doo fay naan sag ngoon dama lay timpi tampa nu ma neexee bu ma amee combat teg la ci buñ la tegalee combat nga dugg xayrul bu combat bi jeexee duggul nga ñëwaat buñ la fooyee nag ci yow ba mënatuñ la dañ lay transféré ci beneen caawmaan boobu tamit nekk ak yow Maroc xam nga lu ko am xemmee la di la tëddee di la fowee ba keroog yàlla di dogal nga dugg jigéen ñee ngi koy bëgg a dee góor ñi moom dañ leen di torturer góor daa dëgër waaye dañ leen di mbugal ci lépp amul luñ leen dul def billahi bu du woon ba xam nga yàq der baaxul konoon ma limal la ay tur yoo xam fi ñu tuddee ñi ci ëpp ci ñi lay seetaan xam nañ ñi may wax am na ay jigéenu dëmm yu fa nekk am na ay góoru dëmm yu fa nekk billahi wallahi wa taala jigéen moom ni ñu dëmmante Cheikh xam nga lu waral doon dëmm sa mbokk Sénégal Adama yaay Adama li muy wax moom na koo dëgg wala dëggaloo Adama mais Adama mu ngi Maroc Adama li muy wax da nga koo dëgg wala dëggaloo waaw Cheikh waaw xam nga man maa ngi Maroc te maa ngi ci marché bi ndax ci marché bi laa jaayee ndékki li mu wax nii dàqu ma ko de lu am la mais tamit bu ñu fàtte ne du ñëpp
parce que am na ñu fi nekk ñi nga xamante ne doxew ñu noonu mais li ci. may ma tudd ma leeral benn aspect foofu rek loolu lañu def déglu ma rek may ma rek. parce que man ci marché bi laa nekk chaque jour booy yi jóge refoulement sama kanam si man la ñuy nekkee. comprendre nga ñi dof Maroc bari na ndax lan seen mbokk sénégalais moo lekk seen xaalis. wallaahi comprendre nga ay millions lañ leen di jëlee Sénégal indi leen fii jël seen xaalis du benn yoon du ñaari yoon caaw man nit jooy na ba tàyyi ci caaw man. sama wet billaahi da ngay gis kii sax xam ne kii xel mi sax nekkatu fi xam ne kii bokk na carrément parce que lu wallaahi caaw man sénégalais ñoo lekk xaalisam. par exemple nga gis jigéen ba nga xamante ne caaw man la dëkkal mu ne jëkkëram la te fekk du jëkkëram. du jëkkëram. fekk du jëkkëram parce que da koy dig ne ko dama lay teg. mën na fay mu naan kan combat bi di ñëw laa lay teg. combat bi di ñëw laa lay teg Adama. Seex may ma tudd ma leeral Adama benn affaire ngir yàlla. Seex may ma tudd rek ma leeral Maroc dafa am ñetti parti. Maroc dafa am ñetti parti. mais gis nga fi nit di jaar di dem Espagne muy Tantan Layun Dakhla Tanger foofu boo ko xasee ba teg sa tànk ci musiba ngay nekk ba keroog ngay ñibbi déjà Tanger noir du fa dox ci mbedd. boo ko doxee mais xam nga ne Casa ñooy tegante lu métti. looloo fa am de warta mën a demee noonu. ñoo war a mën a jàppalante mën a téewante. mën a soutenirante mais fii boo nekkee ci problème góor jigéen nga toog yoroo sax loo fayee sa location wala amoo foo dëkk góor boo tàllal da lay dëkkaale da lay yóbbu këram. da lay dëkkaale si këram la lay yóbbu la fooy. nga nekk jabaram. pourtant dañoo war a sóoraale ne am nañ ay jigéen am na suñu yaay jigéen la. waaw ngeen sóoraale lu bari yéen jigéen ñi mais bu ko def comprendre nga. bébé fa foo nekk Maroc. waaw. li ñu gars yi wax ni Maroc noonu da nga koy dëggal. ah dégg naa ko fi de xam nga man nag dama dul génn loolu moo tax waaye dégg naa ko fi de wax dëgg yàlla. Seex Casablanca moom problème yi bariwul foofu mais kii li mu wax Casa dof yëpp fa la ñuy daje boo amee loola naqari fa ngay dem sax pour une fois reposer. salaamaaleykum li wax dëgg la. nekk ñetti weer ñeenti weer ndekete gelam la day dem suba keneen ñëw. mais xanaa kooku du am jëkkër Sénégal de xanaa moom du am jëkkër Sénégal. waaye man gis naa ci ñu bari ñu am jëkkër Sénégal ñiy tas ñëw. fii de ku fi ku tas Sénégal xam nga la Seex dañ lay xiifloo dañ lay ñoom ñoo lay xool ba nga yàq ba pare di la utiliser. Seex ñoom dañ lay yàq ba pare dañ lay yàq. parce que li ngeen wax am na solo trop am na ñuy waaj a ñëw Maroc te ñu ngi déglu li ngeen wax nii c'est très grave la ñuy wax dama bëgg ngeen leeral carte gi affaire yi nu mu demee mu leer parce que mënuma maanaam Bamba comme que gis nga lii xew Maroc nit ñi dañ naan dëgg la ak du dëgg te lii xew Maroc ci dëgg moo am mais maanaam waruñu fi nekk di jël histoire Maroc nekk ci histoire Maroc xam nga lan moo gën. te ñu sensibiliser suñu xale yi nga xamante ne nii ñoo nekk Sénégal ñi nga xamante ne nii ñoo bëgg xëy dem Maroc duggi Maroc ñu sensibiliser leen ñu xam Maroc lan moo fa nekk ak lan moo fa nekk mais li am Maroc ñi naan dëgg la ak du dëgg Maroc loo fa wax xem na naar baaxul ku ne xam na loolu tey fii nit ku fi toog di baaxal naar yow dese ngaa baax. mais yéen saax da ngeen ne caaw maani la ba pare ngeen tunduwaat na naari la. waaw caawmaani dañ ciy ñëw ndax ñoom ñooy ñi nga xamante ne nii ñun leen dëkkal tey chaque jour vol de confiance bi lay dal chaque jour ki nga dëkkal moo la benn dëkk yéen a bokk foo leen jógee yéen a bokk maanaam benn dëkk yéen a bokk benn cosaan moo lay toroxal ci benn dëkk boo xamante ne nii da nga fa ñëw xamoo fa kenn xamoo ma Samba xamoo ma Demba nga ñëw mu jàpp ne yow ab dof nga def la ab dof commencé di la teg loo xamante ne nii du yoon yaa ngi dégg Maroc lu fa waay wax lu nekk am na loo bàyyi am na loo xamante ne nii gisoo ko am na loo xamante ne nii xamoo ko parce que dañ nekk fuera suñu dëkk ñun ñëpp a nekk fuera suñu dëkk nekkoo sa dëkk muy Maroc du Maroc kese Maroc Algérie fépp foo dem dafa metti mais maanaam lii gën a am solo ba gën a am solo mooy maanaam xale yi jigéen yi jël seen xaalis di ko dénk cawmaan wala di ko jox cawmaan bala ngaa jox sa xaalis benn cawmaan na nga xam lu leer si li ngay def kuñ ne arrivé payé ngay fay léegi nii loolu fu mu am loolu ay nax la arrivé payé nga ma wax sama xaalis bu ma egsee ba egsee Maroc damay envoyé lépp. mais gars yi appel yaa ngi toj gars yi ne lu ngeen wax si Maroc am na di ne am na benn xam nga cousine bu ñëw ba fii indaal na doom mais doom ji daal kenn xamul nu mu sant. moom laa lay wax man ki ma dëkkal nii man doom ji dama koy yóbbu. waaw léegi na sant ndaw neel doom ji na sant ndaw na sant na nekk baayam na sant ndaw. yow doo comprendre sax li xew Maroc
Cheikh dama la expliquer cas bi ni muy demee nan lañ leen njëkk a terroriser gis nga Elena day dugal ay photo dama kaa comprendre quoi. Elena mooy dugal ay photo gaal yi dugg ñu capturer ko envoyé ko booy ne Sénégal dañuy yor groupe boo xam ne spécial pour booy ne Sénégal la ak ay yeneen booy yu rax ci groupe bi naan la grand maa ngi kaaw yor ay numéro Espagne xam nga da ngay nekk Maroc yor numéro Espagne Tanger par exemple dañuy jaay ay numéro Espagne di ko utiliser naan booy bi maa ko dugal booy yi di dugg di la renforcer ngay ñëw nga wax ak ñoom ba pare nga ne leen damay ñëw suba ñu jël ñu ne la léegi xam nga nooy def jëndal ay bagage jënd ay nangam yépp teg ko ñu utiliser say 23 yow sa ñëw rek ci lañ lay commencer lekk xaalis ba mu tegee seen loxo ñu ne la da ngay dem tranquillo mooy benn kër boo xam ne plus de 100 personnes dinañ fa nekk plus de 50 personnes dinañ fa nekk ñu yóbbu la fa fitnaal la ba nga xam ne yow affaire bi yàqu na ñu génne la combat bi combat boxe lay doon ñu yóbbu la combat bi boxe ñëw ñu ne la ah sa xaalis bi de wàññi nañ ci nangam nga ne ah mais bii di ñëw moom day neex jox la confiance nga demaat ñu boxe loola nga ñëw di nit bi ñu ne la sa xaalis jeex léegi sànq ba léegi même tuuti kii ba léegi day weddi li ngeen wax naan li ngeen wax dara du ci dëgg Cheikh comme nga ne Tawman la même tuuti waa déglul yow comme moom nee na li ngeen wax dara du ci dëgg waaw moom na fa teg dëgg moom bismillah Cheikh tëjil mi ko waaw Prono maa lay ziar. waaw maa ngi lay dégg bu baax a baax. ziar leen maa leen ziar yéen ñëpp. ñu ngi lay dégg bu baax a baax. waaw sànq da nga wax lu am solo maanaam surtout leeral yi ñuy dégloonte di leeral parce que dafa am loo xam ne boo ko généralise day mel ni Maroc dara baaxu fa alors que demeewul noonu li Adama may wax sànq jar naa déglu de. xam nga ñu ëpp ñu fay sonn di souffrir comme kii ndaw mi li muy wax Fass nii fii ci kaw mooy ñi nga xam ne da ngay jug rek jël vol wala nga jël yoonu suuf ne cëpp Maroc parce que am na ñoo xam ne dañuy sonn fii Sénégal man damay liggéey ak ay cawmaan du ma la nëbb damay jàppale ñu bëri di leen teg ci yoon di leen garanti du ma cawmaan maa ngi Sénégal. yow da ngay liggéey ak cawmaan yi quoi. man damaa yor secret yoo xam ne soo tegoo si géej boo ma woowee ci kattanu yàlla dama lay garanti doo def alxuraan karim kii du la wax ñaata nit la rey barki alxuraan dëmm nga yow yaa rey sa zaar gi ñoo rey Mambay ñoo rey Ibrahima ñoo rey ñëpp dañuy dégloo moo tax da nga weddee laa ni kii dëmm la dañuy waxtaan man damay woo non man nekk mën na wax déglu ma dañuy respecté suñu biir waaw nga bàyyi ko mu wax ba jeexal bu jeexalee xam voilà dañuy waxtaan xoolal wérante wuñ dañuy waxtaan te xamoo wérante wuñ ni da nga am cër sa morom am cër ci ñëpp respect por favor man la Cheikh Moussa Ka man maa ngi Sénégal yaa ngi dégg man li ma xam maanaam taal ak lu mu tudd ak fi ñuy tegee yëpp li ma fa xam ak lu mu tudd Espagne ni dafay dugg sax ma boole ko fu mu nekk ba ci Nicaragua bii am na ñoo xam ne dafay dugg amuñ fu mu nekk man maa leen boole ñu leen dalal kon xam nga ne kooku du rey nit. wallaahi Cheikh billaahi yaa ngi dégg Cheikh man am na sama xarit boo xam ne déglu ma rek. li ma lay wax nii dama ko xam Cheikh man dama xam wax kay ba pare da ngay déglu nit ñi wax. ñooy rey nit ñi gis nga ci police da ko waroon fekk fi mu nekk yóbbu ko billahi ñoom ñooy rey nit ñi ñoo jël boo déglu s'il vous plaît déglu mu àggale déglu ko mu daaneel xam nga dañu kii dafa ëppal waaye xam nga dañoo déggoowul man moom dafa comprendre dafa yaakaar ñun dañoo yor gaal wala damay yóbbu ay nit man sama xarit may àndal benn bakkan da doon dem bi muy dem man ko yoon bi baaxul barki alxuraan gëre ñi ma xam ñëpp xam nañ ko Cheikh Moussa Ka laa tudd bi muy dem man ko yoon bi baaxul mais dafa dem des yoon bi kooku dina rey nit maanaam xam nga lu tax ñiy jóge fii ne cëpp Maroc bëgg dem Sénégal dafa ñu fi nekk ñoo xam ne dañoo sonn booy amuñu liggéey bëgg nañ xaalis bëgg nañ tekk ba pare parents yi dañ leen di sëf loo xam ne dañuy jug rek dem Maroc loo fa fekk baax na ñooñu nag lañuy jël def leen ci benn néeg yóbbu leen benn temps wala yóbbu leen benn lay yu ñu teg fa affaire yi baaxul mais nit am ci yoon sànq am na benn femme bu fi dugg ne moom xamul sax li xew Maroc am na ñu fa nekk ci condition yu baax li ñuy sensibiliser li koy salaay dafa am solo xam nga mooy sensibilisation bi mooy kuy dem Maroc na nga gis dem ci condition yu wóor na nga am ñu la dalal am ñoo nekkal mais nit bon mais kon yow comme nit mën naa nekk Sénégal nga boole ak Thiawman yow sa jëmi bopp
déedéet man nit day bëgg ko sax dag na bëri nañu ma boole caaw maan loolu nga wax n'est-ce pas wala waxul loolu sant non waxuma loolu dama ne bëri na su may expliqué da ngaa bëri wax mais ci déglu nañ la dag na man dañuy dégloo kii man maanaam boole ak caaw maan loolu nga wax déedéet dama ne man ci xam-xamu ci xam-xam boobu man te daa ay secret yu yóbbu gaa yaa ko fi wax dëgg la seet naara dañuy dégloo man kilifa laa man du ma fenn Cheikh bu la neexee man ngaa dugg sama ay yow ñaata kilifa nga gis li nga wax laa leen laajaat da nga ne bëri na ñu dem man maa leen di boole ak caaw maan loolu nga wax man maa ngi lay déglu dañuy déglu waa jële si kaw moo ma perturbé damay dégloo dama ne la man dama ne la dafa am gis fukki nit ñu koy def may ci ay nit Fass Boy dañuy dégloo naa nekk noonu la ay frère am Fass Boy dama lay Fass Boy la dëkk benn waay ju fa nekk noonu la def ay frère am tay la leen ba ñaar ñi dee nañ ci ñaar ñi indi woon mar man yoruma gaal man mais dafa am ñoo xam dama lay wax mooy maanaam nit damay woo ne ma Moussa ba xam sama Cheikh Moussa ba xam sama yoon baax na wala baaxul man la sa yoon baax na waaye yow da nga xam yow sa yoon yow da nga xam sa yoon yow xam sa yoon yow Cheikh kon kii mooy Mara Kaw ma kii nu mu tudd Thiaw Mané yow yaay seen Mara. Thiaw Mané yaay seen Mara. kii dëmm la kii day naan deret. Thiaw Mané nag maanaam da nga may déglu dañuy dégloo gis nga naara dañuy dégloo man kilifa laa man du ma fenn. man lépp lu may def yaay yow may ko mu ñëw voilà man li ma leen di wax. même Thiaw Mané même koo xam ne da ngaa nekk Maroc di dimbali am ñoo xam dañuy nekk ma def ADVP nga teg fii 2 millions ñu yóbbu la ba nga yegg yaa ngi dégg boo yeggee ñu doog a jox say mbokk man si loolu laay wax ñi képp lu ko ciy dugg na ngay dugg ci lu leer mais man li muy naada mi li muy yaakaar mooy da ngay ñëw rek ne booy dem leen wala booleeg ni déedéet man loolu du ma ko def li ma ci loo tax man la li ñuy wax Maroc ñi fay dem te amuñu lu leen wóor te ñëw rek ne sërëx ñoo fay dund lu métti ñi fay dem na ngay sensibilisation bi voilà sensibilisation moo am solo waaw salaamaaleykum Cheikh naa leen Bamba maa ngi lay Cheikh waaw man dafa am benn affaire benn tomb bu may wax mooy si gaañ bi kii wax léegi naan kilifa la Cheikh la affaire Cheikh la tudd man xawma la noo ngi doog a daje si live bi tu vois mais yow sa biir wax bi ngay doog a tàmbali da nga wax ni bëri na ñoo xamante ne si yaa leen di jàppale di leen boole ay nit ñuy tegu ci code loolu nga wax te sa biir wax am na loo expliqué léegi te ñun ñëpp ay borom xel nanu quoi waaw comme am na ñu lay déglu am na ñoo xamante ne si mënuñu yéeg affaire bi demee noonu mais man si sama xalaatu bopp su ma déggee sa biir wax yow sa jëm bopp da ngay wutal sa bopp promo. non du promo de. maanaam dafa seq dañuy sensibiliser. loolu damay sensibiliser. seq dañuy sensibiliser li may wax mooy ku ciy tukki. na nga ko teg ci lu wér. waaw wuyu ma bi ngay wax pour nit ñi ñëw ci yow. yow yaa xam lu wér pour nit ñi ñëw nekk Maroc wala man dama ne am na ñoo xam ne jaar na ci Nicaragua jaar nañ Nicaragua mais dañ maa woo. man maa leen boole. waaw déglu leen waaw loolu la ñuy sensibiliser. amoo ku la dalal Maroc nga jug rek comme aada sax aada mi. yow de Cheikh waaw pour favor dama waaw merci beaucoup affaire bi bu amee kenn ku nekk wax rek wax fii wax gauche wax droite kon njariñ du ci génn dañuy waxante dëgg ñun ñëpp waa ji dugg nii ñu naan Cheikh sànq ba léegi maa ngi dégg yaa ngi répétir naan yow kilifa nga yow boo dee kilifa am na ay kilifa yu bëri yoo xamante ne noo ngi nekk ci biir live bi mais dañ ni pataaral te wolof dafa am lu mu wax ñu ni saabu du fóot boppam te nit ku nekk boo dee gor wala ngay garmi bul toog loo xamante ni si lu mat ay 800 et quelques personnes dañuy toog di seetaan ngay kañ sa bopp te sunu borom buggul kuy kañ buggul tamit kuy wanewu wallaay kañuñu dafa am may ma rek ma àggal jëwriñ wax ñaata nit la naan seen deret kii li mu may ma rek ma àggal jëwriñ mayal kii mu àggal yi may ma rek ma àggal xam nga mooy li ma la expliqué léegi waaw man du ma ñàkk kersa doomu aadama parce que xaw ma loolu dëgg la mais lépp dañ koy teg ci waxtaan lépp dañ koy teg ci code ak ñiy seetaan ak ñiy déglu war a yéeg te mënul yéeg man ci jële njariñ dëgg la wax naa la ci débutant bi sa wax maa ngi koy déglu depuis loor bu nu waxee nga ni kilifa nga et cetera yaa ngi ñaanalaate d'après li nga wax
pour ay yoon ak affaire ak yooyu nangam ak nangam moo tax man la yow benn. voilà soo bëggee. ak soo bëggul. yaa ngi wutal sa bopp promo. benn nu close loolu. ñaareel bi dafa am tuuti lu may wax. ki nga xamante ni si moom moo nekk Maroc ak gars yi nekk Maroc. Maroc lépp lu fa waay wax. lu nekk. du ñëpp nag ñoo bon soxna si wax nag soxna si di jaay ndekki quoi. wax na ko léegi aada soxna aada mi macha allah. tu vois. yow sëriñ bu dul déglu nga yow xaw ma ab sëriñ nga xaw ma la nga mais da nga dul déglu ba déglu. non Cheikh déglu naa Cheikh maa ngi koy walaay maa ngi koy teewlu. waaw yaa ngi dégg baax a baax. waaw te gis nga wolof dafa am lu mu wax. képp ku nu dee ku nekk rek da nga ragal. te yow boo xoolee sa digganteeg sa borom. yow sa jëm bopp nga wax ni carrément yow nit dañ lay woo di la xooloo nga leen yoon bi baax na ak baaxul yow yoroo ko loolu suñu borom moo ko yor. wax bii ngay wax sax nga wax ba egg suñu borom la neex kon bul toog ci live di wax sa bopp ni man kilifa laa ay nit dañ may woo ma leen di xoolal nangam ak nangam kon yow dèjà yow sa bopp ngay defar mais nanu xamante ni nit lépp looy mën di def lépp looy mën ci def ci kaw suuf suba ba ngoon ëllëg yow mal xiyam am na te yàlla na yéex. Cheikh Moussa xanaa waa Mbour nga. yaa ngi dégg. Cheikh Moussa kon lépp lu ci mënti am aussi. lu nekk beneen bi su tëjee mooy lan. nanu gëm yàlla xam ne lépp lu ñuy def aussi suba ba jant soo nan ci xalaat tamit ñi siy dem wala ñan cay booleel. parce que waa ji sànq mi ngi lay wax ju am solo mais dégluloo ko xam naa ne xolam moo fees. daa mer waaw xam naa daa mer. tey si tey su ma ni la woon jëwriñ nga ni ma naam ma ni la est-ce que daa ma ñaanal nga ni ma waaw ma am keneen ku ma si ku ma booleel dem. mais kooku wala fekkee man dama dem suñu borom dogalul loolu yow am nga si part de responsabilité sa digganteeg sa borom. dëgg la. parce que képp koo gis mu nekk ñaankat man dama la wax de je pèse bien mes mots. képp ku mu mënti doon mag ba ndaw nga def mu neex wala nga def mu jàll barke Alaaji Fàllu Mbàkke suñu borom la neex. kon doomu aadama waroo fëgg sa dënn ni man daal mooy woo ma leen di ñaanal wala nangam ak nangam mooy li ma la wax jëwriñ nit boo juumee rek da ngay nangu ni juum nga. dëgg la mais yow de ta part. waaw Cheikh may ma tëj damaa war a jàngale ji Cheikh damay tëj rek ma dem damay jàngale ji Cheikh. man maay tëj mais kii li ngay wax nii kii dëmm la kii daa lekk yàpp nit ba regg kii li ngay wax nii comme xeer moom dara safu ko amul gàcce kii amul kersa déglu ma rek Cheikh bi dañuy joxante cër rek parce que fii ay borom xam-xam ñoo fi nekk ay responsable ñoo fi nekk ñun xam nga fii la problème mooy Cheikh ñun dañuy waxtaan dañuy waxtaan xuloowuñu. yaa ngi dégg waaw dañuy sensibiliser rek dañuy sensibiliser kii xam naa dafa ko sëriñ la rek. li may wax mooy gannaaw bu ma leen nii yéen ñëpp di leen ziyaara di leen wàcc leen wàccuwaay. yàlla wax ci Alxuraan ne xu anfusakum wa ahlikum naara. yàlla ne na ngeen fegal seeni bopp ak seeni ñooñ ci safara. yaa ngi dégg aaya Alxuraan la na ngeen fegal seeni bopp ak seeni ñooñ ci safara. yàlla waxaat ci ne. Cheikh Moussa Cheikh yaay wax ni. ah yow mi affaire sëriñ nga macha allah aja. kon moom gënoon waa doon kilifa. ma xool Cheikh Moussa. waaye dama gëm ne kilifa. kilifa mooy kan mooy ki nga xam ne dafay tegtal nañ ci yoon moo xam ne yoon bu baax la. yow nit ñi ngay seet. yoon bi baax na nangam. ak alxuraan ñoo yam ñoom ñi ñëpp ay kaña lañu ku leen topp alko billaahi wal kitaabi ay xaji kese ngeen du ngeen tus bu ñu waxee ngeen di duufal mbagg di lëfëri ay mbaamu xaraabata njab ku dee yéen a ko rey du ngeen tus du ngeen yàlla du ngeen yónent fekkee wu leen juddu kenn du ngeen fekkee deew kenn kat ngeen ama respect rek alxuraan bi ngeen di cité da ngay am respect ay kilifa ñoo fi nekk da ngay am respect ngeen di fen lii mooy seen liggéey su ne seet am na vue ngeen na xaaral mu dugg fa di wax da ngeen di fen tout ce qui brille n'est pas l'or vous êtes des sorciers vous êtes des diables vous êtes des imbéciles de merde macha allah Cheikh da ngeen di fen yéen ñaar yow aala ak bee vous êtes égal te le xuuro ay fen aaya bi nga wax gëmuloo ko boo gëmoon aaya bi doo fi ne di jàmb sa yii boo gëmoon macha allah Cheikh loolu man la Cheikh Moussa la du dëgg Cheikh Moussa Kala loolu yow dafa am seen liggéey dama lay wax alxuraan ngeen di jaar pour toroxal nit ñi ngeen ci téere yàlla bi ngeen di jaar pour toroxal nit ñi bu ngeen bëggee jay waaw Cheikh loolu samay butéel la loolu man maa ko liggéey
ay dëmm ngeen. macha allah ay dëmm ngeen. passeport bi nag passeport bi jàmbur alxuraan munoo yàq alxuraan yéen ay dëmm ngeen. macha allah passeport bi pour gars yi bëgg a tukki la pour gars yi laaj visa pour gars yi ñaan visa macha allah. taraxal ñëpp. waaye di ngeen may Cheikh Moussa bi ngir yàlla. Cheikh yi nga naada wàccee sa xol waaye naada ko wàccee sa xol. Cheikh sa waa ji xol bi baaxul de. du ma jàmbul Cheikh Moussa da lay alak de. xoolu nit laa yor dama leen a xam. man du ma seet dama leen a xam yéen du ngeen wax ñaata nit. sa waa ji waaw kilifa gaa ngi nii borom passeport yi. man xulóowuma laa nekk comme yow. mais ñii ay dëmm lañu. Cheikh wuy ma li ngay gis dañuy sensibiliser Cheikh dañuy yaa ngi ànd ak ay sëriñ de bu ngeen kii ay butéel la. waaw Cheikh waaw yow Cheikh kii moog ay bitéelam yëpp ci puubu xaj. barki alquran man je m'en fous de vous. vous êtes des sorciers man yàlla rek laa gëm ni ma gëmee dund noonu laa gëmee dee. naada wallahi lazim jéggal naa la parce que man jullit laa wallahi lazim man faalewu ma sa jéggal man doo ma jéggal faalewu ma la yow da nga ray doy na la lay ëllëg faalewu ma sa dara. wuy ma Cheikh nañ sensibiliser gis nga képp man li may wax rek damay tëj man nag Cheikh li may tëj rek man nag man li may wax mooy képp kuy dem Maroc wala képp kuy tukki na nga xam foo koy dem parce que man mii am naa sama xarit boo xam ne ba léegi nii tegatuñ ko bët parce que dama koo tere woon dama defoon yoon bu baaxul bul dem doxuma ci yëf yi waaw doxuma ci yëf yi Cheikh may ma tëj Cheikh may ma tëj rek may ma tëj man damay dem waaye maa ngi wax lu itteel ndax waaw li may wax léegi Cheikh may ma tëj rek damay tëj man ma dem yow li nga wax may ma tëj dina egg ci kàttanu yàlla man dama jàpp ne en tant que kilifa yow tey yaa waroon taxaw tey tere nañ yooni gannaaw bi nga xam ne ñu ngi ko jël ngir ne loraange goo xam ne mu ngi ci buñ boobu mooy bi si njëkk ñaareel gi mooy ne képp koo xam ne mu ngi Maroc jël yooni baag wee wala yooni gannaaw bi nga xam ne kii loolu moo ko tax a jóg waroon nga ko tere en tant que kilifa ñaareel gi tamit kon si sa biir wax jàppee nañ ci ne ñu bare ngee dee kon yow sa bopp sabab nga ci ñi nga xam ne ñoo tax ñu dee kon loolu génn ci bem set wicc gis nga liggéey na ànd ak ragal yàlla wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda allah wa xayran wa azama ajra lépp lu nit di def ci yàlla subhanahu wa taala dana fekk ne yàlla subhanahu wa taala dana ko fay fa man ya'mal misqaala dharratin xayran yara képp koo xam ne def na lu baax lu toll ni bépp suuf yàlla dana ko fay kon li may wax mooy ne digalal nit ñi ñu génn ci yooni gannaaw lii nga xam ne moom la ñuy aw ngir ne ndaw fekk mu ngi am kawar gu ñuul lépp lu mu yóotu daana si jot na liggéey na nangoo góorgóorlu mu xam ne yàlla mi nga xam ne dooleem yàlla dana ko fa fekk waaye yow mi amul métier man loolu kaala nga toog yow en tant que kilifa bu fekkee loolu ngay wax yéen ñëpp a yem naara mi tànk Cheikh naara mi métti na ñëpp a yem gis nga li muy wax nii day wax positivement mais bu xowoo ci suuf mu wax la leneen ñoom ñëpp a yem li mu kii wax ñu dal ci kaw moo tax muy rafetal c'est la même chose même équipe la vous êtes des sources yow Cheikh maa ngi dama lay tàgg waxal li ngay liggéey waxal sa liggéey amoo métier Cheikh man li may wax rek damay tàggatoo maanaam sànq dafa am lu ngeen dugg yéen a koy tàmbale bàyyi muy sensibiliser képp koy dem tukki na nga ko teg fu leer na nga ko teg foo xam ne boo fa yegg doo fa tumuraanke pour sénégalais fu ñu mënti nekk ñu respecté leen man loolu laa am ci lu may loo xam ne sànq da nga dugg ci cas boo xam dafa am solo loolu rek laa fay tàggatoo parce que man nii ngay waxee yëpp maanaam dañuy jàngale dañuy liggéey tamit ci yeneen mais du ma yooyu sax amul solo amul ñu koy wax mais nit koo gis rek respecté ko parce que xamoo ban nit la nañ joxante rek dañuy waxtaan la ñuy def naada sa xol am na lu mu laaj am na lu si nekk am na loo xam ne supporté ko wàllu ñaan ak yooyu loolu kenn ku ne dañ la koy bañ ma ñaan de waaye yow lii fi nuyoo wax ko fi du ma la déglu yow li ngay wax mën a toog dugg ci man yow doo nit man xam naa loolu xam naa ban façon nga gis naa say morom 1000 fois doo ma wax lu dugg sama bopp am benn moral boo may jox live bi keneen ku fi wax dama koy déglu parce que xam naa c'est des êtres humains mais yéen vous êtes des vampires en personne Cheikh li may tàggatoo rek mooy li ngay tàggatoo ñu civiliser képp koo xam ne doomu sénégalais nga nekk Maroc nga bëgg dem na nga am koo xam ne dalay wax lu leer nga teg ko fu leer dem boo ko mënee ko xam dëkk ba xam dëkk bi ni muy doxee wax la boo mënee koo xam ne dafa mën a kenn dem Maroc dëkk bi baax na wala baaxul mu wax la loolu laay wax sénégalais yëpp bu kenn dem Maroc yëg leen ci gaaw Sénégal yi su ngeen ko amul ngeen toog Sénégal liggéey ba yàlla gis loo leen gaaw Sénégal sénégalais bu kenn dem Maroc ku fa liggéey yóbbuwul bul dem ku fa liggéey boo xam ne dañuy dem na nga ko teg fu leer nga xam ne doo tumuranke benn yoon man loolu rek laay ñaan sénégalais yi liggéey yóbbuwul Maroc bul dem sénégalais bu tumuranke dégg nga bu demee Maroc daw di fa tumuranke
damay wax liggéey yóbbuwul Maroc bu fa nga jaar fa laaj comme aada mii nga xam ne day jaay si marché bi moom sax wax na la xam moom dafay jaay ci marché nekk xam na li fa nekk képp ku fay dem na nga am koo xam ne dala fay dalal boo fa yeggee nga xam ne di nga am foo nekk doo am benn jafe-jafe. ñoom ñooy toog Sénégal naan la dalay boole ku lay dalal ñoom ñii loolu mooy seen liggéey dalay boole ku lay dalal kooku caaw man la ñoom ñaar ñooy teg biir moom moo yor garantie bi moom mi ne Sénégal moo yor garantie bi dañuy jàppale nit kii te yàlla ba tax yor na boutique yor na lépp yor na ay xarak lépp ñoom ñoo yor garantie bi di ci liggéey ñii ay dëmm lañu sax wallahi Ndiaye yëkkatil voix bi ñu déglu lu baax na voix bi jóg Bamba waxagoo ba tey de Bamba yaa ngi suuf de mais même dama am lu ndaw lu ma bëggoon leeral rek. mais maa ngi parce que débat bi il faut ñu. yaa ngi may dégg mais Bamba mu ñëw ba mu ci live bi yàgg na fi live bi respect moom lay. effectivement parce que xam nga man moom yàlla dafa def xam-xam lay waxe waaye damay respecté xam-xamu képp koo xamante ni si da nga fiy wax quoi. parce que man su ma yéegee si live rek damay sóoraale ñi nga xamante ni si ñoo nekk si suuf bëgg a dégg dëgg. claro fii kenn ku si nekk magum jëmm nga lépp looy wax da nga koy wax nii rek après live bi jeex mais ñu si suuf ñoom ñooy atte ñoom ñooy dégg dëgg bi aussi tamit quoi. donc man Cheikh fi may njëkk a commencé mooy maanaam ki nga xamante ni moom nga tafoon sànq. na kenn ku si nekk xool bu doon sa waajur wala bu doon sa mag tey ñu fàttali ko tuuti xëy na photo bee fi jógee ñu redressé waat débat bi indiwaat ko tegaat ko fi nga xamante ni si mooy dëgg di yoon. dëgg la. donc maa ngi ziar ñëpp di bëgg ñëpp dans un premier temps. li may njëkk wax Cheikh waxoon naa la ko si sa live la fois passée dama la koy waxaat fii. ba àdduna di tukki. seen du tëj buntu bi du tëj ba àdduna di tukki du tëj da débat yi da ngay dem ba màgget ñeneen toog fi nekkaat fi di ko débat. kon li si ëpp solo ñu wax li nga xamante ni si mooy njariñ man 2018 laa jaar Maroc. raame laa def ba dugg kon je suis bien placé xam naa Casa xam naa Rabat xam naa. kon je suis bien placé xam naa. jaar naa fi ba tëjal sa micro bi maa ngi jégalu soxna si. mos naa fi wax benn wax aussi tamit bu am solo ma ni. yàlla su xeebee lu ko sénégalais bi jaamu du ko fekk si beneen dëkk. yàlla waaleykum salaam. parce que Maroc xam nga naada mu ngi koy wax. am na si lu ma nangu si lu mu wax. am na si loo xamante ni si bañuma ko mais dama koo comprendre. parce que je crois que yàgg naa leen expliquer ni leen Maroc 99% Maroc ñëpp ay dóorkat lañ. même boo nekkul dóorkat sax dañ lay dóor di la dóor ba nga xëy nekk dóorkat. ñi ma yàgg topp di ma yàgg déglu yàgg naa ko beneen bi ma teg si ma ni à chaque fois sénégalais bi mooy rey moroomu sénégalais su ma ko mësaan di wax dañ naan kii lan lay wax nii kon je crois que tey moom la ñu nekk di waxtaan di ko confirmer waat encore une fois. lu tax sénégalais bi mooy rey moroomu sénégalais bi. mooy boo jógee Sénégal di ñëw Maroc aéroport Maroc la sénégalais yi yor taxi yi oto yi pour war laa dugal si biir dëkk bi ñooy njëkk a dagg sa bopp avant tout. ñu ngi ci laaj bi di déglu de ak ñoo bon. xam nañ ma bu baax ñoom ñooy njëkk a dagg sa bopp bi lekk sa xaalis bi ba mu jeex takk avant ngay dugg si biir dëkk bi ba pare collaborer ak caawmaan yi di la wax nag kaay ma yóbbu la si caawmaan bi wala kaay ma yóbbu la si sama restaurant bi. boo jógee foofu Cheikh. mu des li nga xamante ni si maanaam mooy wàllum ki nga xamante ni bi mu ñëwee indi na xaalis dem teg ko si jamonoy Maroc nag laa lay wax de commencé ko si raame jóge si raame ba nu raame jeexee wàññeeku ñëw si machine. parce que champion yu si bëri si raame leen jaaree. nga ñëw yor sa benn lastikiri boo xamante ni si benn 300,000 la wala benn 400,000 xamoo géej xamoo mosoo xam géej. nga joxe ko combat bi boxe nga ñàkk sa xaalis nga yor sa ngandum doole retourné dellu ginnaaw ni capitaine nga gis gaal sojaat boo xam 12 personnes moo si nekk 4 capitaine da ñetti capitaine yëpp dañ leen a dóor lekk seen xaalis duñu ay capitaine buñ tegee sojaat bi dañuy tourner de gauche à droite de tourner gauche à droite ba finalement naari ñoo ñëw xëcc sojaat bi bënn ko ni leen jënd leen parce que da ngeen ñoo bëgg a yàqal. merci beaucoup Pape. gars yi ñu laa la garaay booy gars yi laay ba am na solo. beneen bi mooy Cheikh. waaw. Maroc. bépp xeetu étranger boo xamante ni si mu ngi ñëw Maroc sénégalais bi moo fa ëpp jàmm ak salaam. si mu ngi ñëw Maroc sénégalais bi moo fa ëpp jàmm ak salaam. bañ na ko ba policiers yi buñ la jàppee wala gendarmerie liñ lay njëkk a laaj sénégalais dañ lay may jàmm may la salaam. moo waral sénégalais bi étranger di sàcc seeni passeport parce que entre Sénégal ak Maroc am na benn liaison bu si dox boo xamante ni si ñoom marocains yi xam nañ ko. da waxoon naa la beneen wax aussi Cheikh
fu koo dégg mu naan laan sama mag bu jigéen du ñëw Maroc wala sama rakk bu jigéen du ñëw Maroc daa fekk sa rakk cagala wala sa mag cagala moo tax parce que tubaab nee na ce qui prend le chemin de Jumaafou va se retrouver au village de Cissé Safé maanaam ku nar a baax ku nar a bon ak judduwaale la amul Maroc amul Sénégal amul Europe. Bamba waa ji def ne. comme man nga dem ba ci biir cawmaan yi teg loo xamante après da ngay souffrir da ngay booy jaay sa ngor sax doo ko tay. moom la merci beaucoup foofu laa doon ñëw di daanele. booy jaay sa ngor doo ko tay di nga def loo xamante ne nit def na loo xamante ne maanaam gënulu ko. merci beaucoup foofu après mu toog du ko réccu yàlla xam ne def na ko mais gënulu ko. dem nga tey jii ba nit bugg laa yóbbu Europe mu échec. mu ne la lii moo ci nga jox ko sa bopp wante yaa ngi koy jox sa bopp wante yàlla xam na ni def nga ko jox nga sa bopp bi après yaa ngi jooy te taxul nga bon. effectivement foofu laa bëgg a ñëwee. Cheikh nigérien bi mu ngi Maroc. camerounais mu ngi Maroc. malien mu ngi Maroc. bépp xeetu africain boo xool mu ngi Maroc. lu tax ma tëb ni la li yàlla sàkk bu fekkente ni xeeb na lu koy sénégalais bi jaamu du ko fekk si beneen dëkk li mu wax ak li ñu wax néew ma sénégalais bi du ko def waaye néew na sénégalais bu koy def bu doon dañoo jël